بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومهده العظيم. دلو سنن يسي سنو وحدان الكور سي وير مبارك بي حمد وير الكور لا دي جي قلو تي نبدي تي جل وقت بي waye nekkon ci ay soxla rek ak jamm yalla yi nga xamne suñu mbokk yi nekk Allemagne, ñu nekk ci Autriche, ñu nekk ci Tchécoslovaquie ak ñi nga xamanteni ñi ñuy sétane partout dans le monde fepp ci aduna bi, ñom rek ñoñu nekk la ci téléphone bi yagg ni lool ci suuf motax ñu ci déggul bu baaxa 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 baax. Waye ñi ngi sant yalla si guddi fukk guddi ak ñaar fukkelu guddi ak ñaar bi nga xamne ñew nañu tay ci indi len nafi la bi nga xamne ñi ngi taxaw ci fukki raka ñaar sama bo muy fukki raka. Bu ko defé ni ngay koy julé moy ñaar sama ci ben fatihatul kitab ben inna anzalnaha fi lailatul qadr ah ben qul huwallahu ahad mo ngi julé ci raka bu né bo julé ñaar sama julé wat ñaar sama mo kon ko mo fukki raka lolu ngeenel bi ci nek reyna daraja ngeenel bi ci nek lu reyna ci yalla mën la ubil say buntu xewal yalla mën la djegal te djegal say wayjur waye itam barkel la say mbir lego leg nga gis nit ko xamne ay wajurum jitu nañ ko te bëgg na dabu wat manam bëgg na fexé liggéey lén ci wayjurum lo xamne dina ko gëlél li nga xamne non lañ mayé nit mu demal adjal yaayam wala mu adjal bayam lu mel non mom mo melni mu xawa feñ ci guddi gi. Kon nak nit ku nek mën nañ la may ci benn wërsëg wala benn chance bo xamanteni yalla mën na koy jëglé nga exploiter ko ci guddi fukkel ak ñaar bi nga xamné yaa ngi def yow fukki raka go raka bu nek nga jang benn fatihatul kitab jang benn inna anzalnahu jang itam li nga xamné mo moy benn qul huwallahu ahad non nga ko julé inna anzalna qul huwallahu ahad bu mujjé su ko defé nga julli ko julli mot waaw ñi ngi rafetlu nak bu baax wa Tchécoslovaquie seeni laajte amna solo trop seeni yobante yi jot nañ ko itam wote bi téléphone bi wa Angleterre wa Allemagne wa Belgique wa Canada wa Suède ñoom ñëpp ñi ngi wote jëmono bu nekk di wote di rafetlu lool émission bi nga xamne ñi ngi koy jëflante ak ñoom di leen dimbalé ci wéru koor yi ngeen sax même différence horaire yi nga xamne mi ngi am waye ñoom ñi ngi koy suivre bu baaxa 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 baax ñu bari dañu wax ne bala ñuy ndogu rek ñoom teg nañ seen émission xool ko ba nga xamanteni ni si lañuy mën a sukkandiku ngir suñu ndogu ba pare mën a jublu nag ci naaf bi. Waaye ñi ngi sant yàlla bu baax di nuyu ñëpp di rafetlu bu baax seen taxawaay ak seen àndoo ak waa info askan bi nga xam ne seen plateau bu riche bi nga xam ne jamono bu ne ñu ngi koy def ñu ngi si rafetlu bu baax di wax waa Angleterre ak waa Belgique ak waa Canada ne leen jot nañ yóbbal leen ñu ngi toog seen sukkandiku kon yegg si nag jot nañ si jàmm si salaam ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi itam ñu ngi leen di déglu ko di leen xaar li ngeen di dégg ñun ñëpp am nañ njort bu rafet nañ dinañ ko jot si jàmm salaam. Waaye fu waay nekk rek ñu ngi koy ñaan si bopp àdduna bi di leen jox daal nekkaane tey bi muy fukkeelu guddi ak ñaar fukki rakka la rakk bu nekk benn fatiha benn inna anzalnahu benn qul huwallahu ahad noonu nga xam ne noonu lañ ko yenen bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ngeneen gi si nekk nag mi ngi mel ni doom uutal na waajuram ni mu daganee nit dem màkk ajali waajuram noonu la daganee itam lii boo ko defee nga ñaanal say waajur moo xam jiitu nañ moo xam ñu ngi si àdduna yàlla defal nañ tawfiq fu waay mën a nekk rek nuyu nañ la ziar nañu la nangul nañ leen seen i ziar te ñaan yàlla mu gërëm ziar bi ñëpp ñu mu ñeem ñu ci barki yeneen di yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mooy suñu yeneen di gën ci yeneen di wassalaamu alaykum wa rahmatullah alhamdulilah.